xoolee Fatou campagne bi ni muy demee ngay seetaan la campagne de Yewwi Askan Wi da ngay xam ne Ousmane Sonko mi wax dëgg yàlla nañ ko nangul rek li ko yàlla def parce que day tax mu yomb ci ñun ñëpp benn waaye nee na ma Macky Sall bu muusoon te bëgg régler problème Ousmane Sonko da koy bàyyi ak yàlla bis bu yàlla nangoo lim def ci moom rek Sénégal ay bàyyi ko mais tant que yàlla nanguwu ko mënoo ci dara te yàlla dafa am benn waaye bu baax moo ko dox mu ne ma yàlla boo ko dee bu defee ngay xeex bu defaree Moustapha ngay xeex Moustapha da koy dollil pour wan la ne maa ko def te mënoo ci dara mais soo xoolee Ousmane Sonko ak li nga xam ne moom la drainé comme problème ci Sénégal depuis mu dugg ci politique ba léegi man su may seetaan campagne bi gis nit ñi ànd ak moom dama naan non lii nekkatul politique kese nañ ko wax rek mu leer. am na loo xam ne moo tax waa Sénégal di ko topp kañ nga mës a gis fii ci Sénégal Abdoulaye Wade sax amuloon loolu un homme politique di def caravane fayoo nit ñi xaalis ñuy ñëw ay mbooloo yu bari ba pare di jël ci seen poche di la jox. ci biir caravane bi ngay gis ñuy ñuqi seen poos di la jox nga dem Mbuur heure añ xale yi di way naan añuñu Ousmane Sonko moo fiy ñëw mais il y a quelque chose boo xam ne ça doit faire réfléchir le pouvoir les journalistes ak tous les observateurs pour ñu jéem a étudier c'est quoi le phénomène Ousmane Sonko lan moo ko jur parce que Ousmane Sonko dàqul jàng ci réew mi gënu fee rafet gënu fee jantal je sais pas moi bu ñu doon tànn xëy na ñi gën a kii ci réew mi man la ñuy jël avant moom mais malgré tout man su ma génne fii ci mbedd bi kenn lijjantiwuma mais attends quand tu regardes les caravanes de Yewwi Askan Wi da nga naan Ousmane Sonko c'est un phénomène point final comme ni Ablaye Wade nekkee woon en son temps un phénomène point Ousmane Sonko c'est un phénomène point c'est-à-dire que tu regardes mënoo ko expliquer su dee wax am